ci teg ñi nga xam ni ñoo fi teewal gouvernement bi ñu tuddee Nourou Ndiaye ak Abdoulaye Seck ñu nuyu mboolem taalibe yi ñu nuyu mboolem ñi nga xam ni tudd nañ leen ci ñu war a taxaw ci gis bi di sàkku mboolem ku fi nekk wala ñu dugg ci waxtaan bi gaa yi nga xam ni wala kilifa yi nga xam ni dañ fa bàyyi ko te ñu leen fàttaliku ñuy ñaan kenn ku nekk jàng Faatiha ak fukki Ixlaas ak benn ñu yéene leen yoon bi biñ ci tegaat rek mooy ñi nga xam ni yéen la fi président Macky Sall yebal noo leen di yóbbante ci moom réew mi fii mu toll ku nekk xam na ni mi ngi ci ay tànk-tànk yi mooy dara gi tuur nit ñaa ngi wax loola nag la ko mën a saafara mooy ñoom ñi nekk ci nguur gi ak ñun ñi nga xam ni ñoo leen féete ci wàllu diine ji ñu war a toog waxtaan wi mooy ñu boole xol yi sàkk ay saraf yéeneente jàmm lu waay yéene sa bopp mu yéene ko sa bopp kon Serigne Bassirou yow mi nga xam ne yaa woote gis ma dina xamal ni président boobu ma tudd muy Macky Sall bu ñaanalee Sénégal mel na ni ñaanal nañ te ñaanal ko mooy ñaanal Sénégal buñ ko ñaanalee ñaan nañ mboolem Sénégalais moo xam ci position nga nekk moo xam ci boîte bi nga nekk waaye moom nag ci jëm boppam nit du ragal péete mooy moom li tax ñu jàpp ko noonu mooy jëmmi Serigne Touba dinaa ko wax dinaa ko waxaat mooy sa si di waxtaan ñi nga xam ne moom la fi Serigne Touba teg moo waxoon ni mën naa yor réew mi ba mu koy wax fukki nit ak ñeent lañ ñuy dem ba mu yor réew mi lam diggante woon ci Touba yi la ca bari ma koy def loo xam ne mbir mu ceeb seet bas te mën na ko ci màgg parce que jëm di delluwaat waaye yéen ñi nga xam ne ak ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk Sénégal noonu leen di ñaan nu booloo nekk benn te ñaanal ko ndax ñaanal mooy ñaar réew mi ndax mu neex ci réew mi yal na yàlla defal jàmm yal na yàlla def nawet bi ñu jublu ñu nawet jàmm te mboolem kër yi nga xam ne teewoon ci tam ne sëñ Moustapha mi ngi ñëw sëñ Abdourahmane a ngi fi waa kër sëñ Fallou sëñ Cheikh Obala ngi fi waa kër sëñ Ibra sëñ Cheikh Bilal ngi fi waa kër sëñ Bara moom mi nga xam ne mooy njëriñu gis bi ci kër gi muy Cheikh Saliou Bakk moom suñu xarala ba ngi kon yéen ñëpp ngeen war a tase te yaakaar ci yéen ay ñaan ndax seen way jur ak seen maam yi ñaan leen réew mi am jàmm ñaan leen nawet bii nga xam ne ci lañ jub yàlla ci tawfeex ñu fekk ko mu nawet bu barkeel te njëriñoo ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.